عن كل ما زلد وكفاني الأذى كما معلدني إبانة نجير بلا ليس له مثل ولي قد خزون برساني علمي وديني وداري طباني عليهم الصلاة الله يبوع بلال وثبي من فازوا بلا تراني زل النبي رسول لله تلالاني وبعد عن العظيم عداقة يا رب ذل بتسليم على سنالي ولا لوسابي يا سلام وسماني من لي تقبل به بدي بغير جايا ملي يجود بي بالبر والأمان ملي تقبل بي بدي بغير جايا ملي يجود بي بالبر والأمان. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغاد سير الأمين بكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغاد سير بقلبي وجسدي ناديت ذرات الأسير بالحب ما بالنسير. kon asalaamaaleykum. ولي كان بمزيد. kon ginnaaw bis bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Bachir def na ko mi ngi signé sax livre d'or bi
bu ñu noppee sëñ Siri dinañu dikkal ci kaddu yi nga xam ne moo ci balle ñu xam ne kon mi ngi teew ci jataay bi moom mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk wàllu waajtaayu màggal gi mu jiite comité d'organisation bi wëlbatu gi itam amaat ndigalam ci teewal ko ci gaaral bi nga xamante ni ñi ngi koy ubbi mu jëm ci exposition bi mu tàbbi rek ci yenn ci yi nga xamante ni dañ koy def ci màggal gi lépp jëm ci bernde gan ñi ci wàllu xam-xam ak yi xamal leen liggéeyu Serigne Touba ñu ko ci sant bu baax a baax ci teewaay bi ni ko sëñ Youssou waxee ci tàmbali bi xam ne lépp li ñuy def bi ñu tàmbali ba léegi ñu ngi koy ànd ak moom lii nag exposition bi dañ ci màndargaal rek juróom fukki at yi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah am na ko ginnaaw bu juddoo ci atum 1976 ci université bu Ndakaaru suñu borom def tey jii ci 2026 mu am juróom fukki at ñu ciy sant suñu borom bu baax tey di ci gis ay bunti tawféex ak yokkute yu bari lii itam di liggéey boo xam ne ñu bari ci gan ñiy ñëw ci màggal gi rawatina ñiy yëngu ci xam-xam ak gëstukat yi ak journaliste yi dinañ fi mën a ñëw gën fee yokku ak gën fee xam lu aju ci sëriñ bu mag bi kon nag ñu koy sant bu baax moom Cheikh Mamadou Bachir ci taxawaay bii nga xamante ni def na ko tey sant itam sëriñ bi ci yokkute yi nga xamante ni am na ndax jataay bi ko xool daaw ak ren gis ne jumtuwaay yi gën naa yokku lépp itam gën naa dëppoog ni ñu ko bëggee te yàlla dogal ni lépp di moowale Hizbut Tarqiyyah loolu di jéego boo xam ne sant suñu borom bu wér am na ci kon loolu rek moo doon kaddu yi xam naa ni waxtoom ku ne xam na ni dina xat waaye dinaa jox sëñ Youssou mu jox ci ñaari kaddu mu soog a yëkkati jataay bi. waaw ñu ngi jégglu tey rek sant Cheikh Mamadou Bachir te di ko yóbbante ci ku tedd ki Cheikh Mamadou Mountakha ngir mu xam ne bésub yeesalaat sunu pas-pas la juróom fukki at yoo xam ne dañ koy kañ taxuñoo màndargaal juróom fukki at day nattukaay ndax bañ toloo ci ñeent fukki at natt nañ ko mu juraat pas-pas bu yees ci Ndakaaru juraat ñu xam ne ñëpp dañoo war a jublu gën a jublu Serigne Touba gën a wan leneen ginnaaw lu dul moom waaye bi mu tombeek juróom fukki at yi tasanteeg Serigne bi woote liggéeyu jumaa ji ñemewuñu di woote waat beneen woote boo xam ne dañ koy yëkkati ñu ne nañ dajale suñ dërëm jébbal ko Serigne bi ci jumaa ji waaye nag ginnaaw nag màggal gi moom dee su ko fomm kon mën nañoo dugal ci biir activité màggal gi juróom fukki at yi kon moo waral tey jii ñu def lii nga xam ne mooy exposition nag daan nañ ko def waaye yaa ñu ci soññaan ndax daaw Cheikh Mamadou Bachir yaa ma woolu ba ma ñëw nga soññaan ñu ci exposition ku ne xam ne pénc ma la fa xaj mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasida ndax jege gi mu jege barab bi loolu kon ñoo ngi koy def ci sa ndigal ak ci sa taxaw waaye exposition cosaan la ci liggéey bi ndax ñoo ngi ko jëkk a def ci jamonoy Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad ci boppam moo visité exposition boobu mi ngi ñu jëkk a fat ci mbaar mi ci mbaar bi ñu daan tuddee magasin bi ñu daan tuddee magasin Baye Aliou Sylla fa lañ jëkk a dalal ba noppi waxtaan ak sëñ Moussa Bassirou door ñoo génn indi ñu ci daaray kaamil ba mu ñëwee di xool ci bagage yi ci biir xool ko lépp ba génn dafa ne lii xar baaxu Serigne Touba la moo ko wax ci làmmiñu boppam sa wajuru tedd wa it ba mu ñëwee fekk ñu ci fi nga xam ne mooy barabu jullikaay bi moo ñëw xoolal ko boppam seereel ko boppam jottali fa it ay kàddu yu cant ak wane na liggéey bi ci liggéeyu màggal gi la bokk kon tey jii bu yàlla dogalee ngay loxol njeet day jooru sëriñ bi am cawarte am yitte ju kawe lu sëriñ bi bëgg jaral la lu ne kon ñun dañ lay ñaanal suñu borom dimbali la kattanal la ba li fi nga war a bëgg a yóbbu liggéey bi nga mën ko faa yóbbu kàddu yu may jottali lu dul wax la ne waa Hizbut Tarqiyyah yeesalaat nañu suñu pas-pas lépp loo xamante ne ñoo ngi ko doon def ñoo ngi fas yéene xeeb ko waaye tàmbaliwaat li nga xamante ne sëñ Tuubaa bi mu demee ba toll foo xamante ne fi mu yegg ci yàlla kenn mosu faa yegg ci la soog a wax ne ilaa man la woo kulliyati xat tawajjahat midaadi wa aqlaami waxat kaana li mën naa te fekk na boobu am na loo xam ne kenn mosu koo am ci suñu borom waaye ci la soog a futtiku riir wutali boromam loolu nag kon ñun buñ ko mënta roy it nañ jéem lii daal mooy kàddu yi nga xam ne ci turu waa Hizbut Tarqiyyah moom laay wax wane ne amul domaine boo xam ne itam domaine bu tabu la ci ñun toutes les expertises bépp xam-xam mi ngi ci sunu biir
te jébbal ko sëñ Tuubaa rek mooy sunu pas-pas kon ñun lenn lañu ëmpale mooy li sëriñ bi jubluwul waaye lu sëñ bi jublu rek fi saa si ay spécialiste lañ ci doon ngir defal ko te duñ ko ci laaj dara lu dul mbégam ak ngërëmam kon jërëjëf Mbacké. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokki taalib yëpp di nuyu ñi ñu seqal réew mi yëpp ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi nga xam ne moo fi tooge jotaayu Serigne Touba te tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér bànnaa li ci kanam yëpp mu sumb ko ba lépp àgg ba ci loxoom ba mu sumbaat yeneen wa maa zaalika ala llaahi bi aziiz kon Serigne Youssou ñi ngi teg nuyoo bi ci sa loxo yow mi nga xam ne yaay jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah te buñ la tuddee ñëpp dugg nañ ci biir ndax yéen di yàlla dimbali leen da ngeen a mel ne ni nasi course rek noonu la seen mbooloo mi bindoo ndax néew na waa kër Sëriñ Tuubaa yi nga dégg ñu joxe turu daayira nangam lañuy wax waaye yenn Hizbut Tarqiyyah la leen Sëriñ Saaliw tuddee te la ko jëkke ñu leen daal waaye it yaa murid kon ñu ngi nuyu bu baax bokk yu tedd yi ñu fekk muy Serigne Cheikh Bara Abdoul Ahad ak Serigne Cheikh Khadim moom Cheikh Mouhamadou Mountakha xam naa moom itam cofeel gi Serigne bi am ci yéen rek loolu la topp di nuyu Serigne Mbacké Abdourahmane mi nga xam ne moo fi teewaaleel université bi ak borom xam-xam bi di nuyu Serigne Cheikh Niang moom Serigne Modou Mamoun nga xam ne waajuram yéen a ko àndoon liggéey bi ak mboolem ñoo ànd ak jëpp di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi mooy suñu maître Madické Niang moo ne yóbbaale ñu ci des di fàttali ko it jàmbaar gi suñu aatu sa xarit bi sa lépp ci taxawaay bi mu amoon ci liggéey bi ak positif ba ak doogu ga bëgg gi Sëriñ Tuubaa jeexal dundam gépp ci Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a dolli ay leeram te xam wóor ma ne man ca Jannatul Firdawsi di la ñaanal yow Sëriñ Yuusu yow mi nga xam ne yàlla def na ni ma ko waxee rek Sëriñ Abdoulaye daa wax ne li ma miin ci yoon bi mooy représentant ki fi nekk Sëriñ Tuubaa koy tànn waaye ab daayira nag mbooloo murid ñooy àndaloo seet keneen doo ñu jiital ko kon ci yow laa ma sa gise ab daayira ki fi nekk Sëriñ Tuubaa na ko diw jiite mooy bi suñu aatu bàyyi ko kon booba gisoon la lii ndax booba képp ku bëgg yoon wi jaaxle woon nga lool ndax nit ñi sàmme liggéey bi ba du wàññi ko waaye fii mu àgg na kenn séntu ko waaye lépp dara du ci kiimaan looy sax xam ne lu Sëriñ Tuubaa nongu la lu mu leen jëf loolu la kon ñu ngi leen di ñaanal yaa ñu ngi ko ànd ak ñëpp ngeen seq liggéey bi dëddu adduna sànni ko ci ginnaaw dëgmal seen borom te mooy dëgmal Sëriñ Tuubaa amu leen yitte amu leen soxla loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari loolu boo doon xool si faatu saadi xel muy di yëpp matale ngeen
amu leen guddi amu leen bëccëg xamu leen noppalu it kon day mel ne ku leen di jàngat di leen xool sax di xam ne pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la waaye lii du lu nit attan ndax lu jeex ngeen tàbbaat ci leen lu jeex ngeen tàbbaat ci leen da nga naan lii nu ko dund nit attali sax pàgguteefu sëñ bi kon li ma bind ci biir mbind mi rek mooy sëriñ bi ba muy seexal lam ci jubloon ngir bëgg ñuy defar nit ñi ak di teeti nit ñi ndax xam ne lépp mënta agsi ci moom di leen tërbiya di leen tarxee dafa mel ne sëriñ bi dafa jël mbóot ma it tàbbal ko ci seen biir ba mboolem la ñooñu mu defaroon doon doxe yéen ngeen di ko doxe beneen ba ci gën a yéeme it mooy juróom fukki at du benn bés boobu ba nag ni kenn mësu leen dégg ci mbirum àdduna kenn mësu leen dégg ci mbirum politique kenn mësu leen dégg ci luy xajamal yoon seeni melokaan itam koo gis xolum dana sedd ku seen jëm ngeen di ñëw rek dana xam ne murid gi dund na waaye dana xam ne lislaam yëkkatiku na ndax bayit yi ngeen tare bi may dugg ci la sama xel nekk bi muy ñëw mooy raamu masiri ila Jurbel la daal lesasi law aayinoo sirra maa fi sayri maaram fa sayru mawtun ala man naazau wa azan wa annani liya ifqaun wa ikraamun wala taqdimun ñaari ibaara la nag xam bu ci suñ Mbàkke yow muy faqih ba xam nga bu ci wér waaye li am solo rek mooy loolu dafa am sabab mooy sëriñ bi nekkee ci yéen dafa tubaab yi dañ ko fa isolé woon ngir bañ kenn di accès ci moom mu bokk ca bi ñuy war fuñ ko yóbbu buur ba jiite woon foofu daa waxoon ne mënumaa feex ba nit ñi duñ ñu agsi ci moom de waaye mën na maa feex ba foofu kenn du fa jiblu ñu limité ñooy siyaare sëñ bi nga xam danaa ko nangami nit ñoo fa sañ a dëkk nangami nit ñoo fa sañ a ñëw di siyaare si waaye mbëri ci seenu xel ak seenu dogu ak seenu gëm Sëñ Tuubaa ñu koy bëtt di jàll dañ daa ñaan autorisation door may dem ci sëñ bi dégg ngeen xisab kañ daa tuddee maxeet ba am na ci naar bu ci woyo xor bu sax ngir sonal gi daa sonal saa yi di leen dóor di leen jàpp di leen yeewu lañ ci jubluwoon nag mooy historique bi comme xam na ne jéem nañoo yàqu liggéeyam ci wàllu diine mënuñ ko yàq ñu jéem ko yàq ci wàllu mbooloo mi nit ñi gën ko dëgmal ñu jéem ko faat physiquement mënuñ ko ñu ne kii nitu yàlla la ko xam ne comme mënuñ coom dara ko nañu fexe ba li muy wat bañati saaro sëriñ bi ne dafa jekkub liggéeyam tàmbali nag di defar nit ñi defar bu jéggi dayoo ñuy gën a tasaaroo ci réew mi ba mujj tubaab yi bañ defee seen gëstu ak ñañ ci war a waxal xool ndax ñoom bi ñu def dañ koy étudier xool ba gis ne que sëñ bi fii bu fi yàggee mel na Cheikh Ahmadou Bamba lay doon xeexal waaye ay junni Cheikh Ahmadou Bamba lay mujj doon daa comme defar ba noppi ci yow dara ma warut a fees sa bët ñu ne kon nañ koy bu ca taax yi fekk njaareem am na lu Sëñ Tuubaa jaayante woon moom ñu ne ko nañ ko indi njaareem moo tax bi ñu koy indi njaareem xam ngeen ci taarix ne sëñ bi mu tolloog wetu ndaam nunguute sax xool Tuubaa dafa gestu ndele ndax jaayante gi mu jaayante woon du fi ñëwaat ba li fi mu fi ñibbisi gis yan loolu lu ko gën a metti ci nattu la nga gën a bëgg ci àdduna suñu borom xaj la ko kon yàlla suñu borom bokkut ak doomu aadama nu muy na teg Sëriñ Tuubaa bind ne raamu masiri ila Jurbel loolu mooy lii tey jàppoon na ne bu ñu ko fa indee cinéma yaag pom bari maag bitig yaag marché yu bari yaag caaxaan yaag yëpp ñaxas rek ci moom jeex nañ waaye gone yooyu dóori ñëw ak li ci topp njaayam dana leen yàq Sëriñ Tuubaa ne dañoo xamut de li wax ñu duma fekk ndax loolu lañ yaakaaru ñoom waaye bu ñu xamoon ne fale soo mbir naan fàng
ba àdduna tukki kon du ma fi andi ko te ñoom gis ngeen lam leen di jural almootu wal asa benn baaxuti gis ngeen lam dajal kon loolu Sëriñ Tuubaa yeey la leen yeeyaat leen ci it ne daa waxoon ne tubaab yi damay njëkkante ñoom koo xam ne njëkke naa leen ci ñoom ñàkk nañ ko bu faw koo xam ne njëkk nañ ma ci moom nag ñàkk naa ko bu faw kon wane na ne yéen wane ngeen ne tubaab yi njëkk nañ ci yéen te Sëriñ Tuubaa njëkk na ci yéen nongo na leen ci ñoom ndax tey ku demoon ci daayee tër bi gën a sori positif bi ñu fekk ci yéen bu ko ëpp du ko yées loolu jafe la dañu réer xam li waa adduna nga gën leen a xam adduna ba noppi sànni lépp jaayante ko ngir Sëriñ Tuubaa loolu bëreetul ci adduna Sëriñ Tuubaa rek mën a am loolu la ma doon wax keroog ci waa kër Cheikh Ibrahima yi rek waaye seen doxin wii am wutu leen kër soxlawu leen oto lépp dangeen koy jaay def ko addi Sëriñ Tuubaa kon nag loolu ndamul Sëriñ Tuubaa leen la tax Cheikh Mouhamadou Mountakha su leen ne yenn soldaari yoon yi loolu wax ju fu wóor la ko teg kon nag lu ngeen gën a yëkkati ko rek ndamul Sëriñ Tuubaa lay gën a wane kon nag ñu ngi sant bu baax di leen gërëm ci ndigalu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bii ngeen tàmbali muy loo xam ne Tuubaa gépp ak gan ñëpp wér ñëw seet si ko xool ko ngir xool fa ngeen tàmbali woon nam sewee te loolu badal islaamu ghariban kon yéen itam foofu ngeen tàmbali waaye xool leen fii ngeen agsi te ni muy màggee it li may wax di yoonu murit ni muy yokkoo boo ko natt neexut a xam maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu door nekk Sëriñ Tuubaa booba seeni addee matu téeméeri million waaye booba ñëpp ko doon yëm waa Dar Salaam boobu juróom-ñaar fukki million lay joxoon ñëpp di ko yëm ren waa Dar Salaam joxe nañ juróomi téeméeri million Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen ngeen joxe 1 milliard te yàqu dara ci seen liggéey kon loolu da nga xam ne Sëriñ Tuubaa noppali ci lépp Sëriñ Tuubaa noppali ci lépp kon nag day gën a jëm kanam rek kon nag ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu ci jëf rek yàlla na ko nangu te njàgg ko jëfal te jëf ci dara bañ ci arax loolu na mu ko bëggee rek ñu amee ko noonu di la ndokkeel nag Sëriñ Yuusu ci sa waxtaanu kër wax ndax wax naa la ko daanaka man bu ma seetaan sa seen télévision laay seetaan néew na ma seetaan yeneen télé yi tuuti bëriwut waaye boo xasida yi ma ci gis ak yoon wi moo tax moom lay xool yàlla defit keroog ma toll may wér damaa xaw a guddi ba ma ko gisee may naa ko seetaan xool ko lépp ba mu jeex ba tuut des ci waaye wax ji yóbbu ma ci xaal bu sori ndax li nga wax li ñu naqari ci dëkk bi lépp ak li fi wërta am lépp wax nga ko ca li tax Sëriñ Tuubaa sañ ci dëkk bi ak ni ñu fi war a nekke ak fi dëkk bi war a jëm bàyyiwoo ci dara te wax nga ci ay wax yu xóot yoo xam ne lu mat a jàngat la neewoon naa la sax wax ji wërteem ci benn bis war ngeen koy teg ay weer ba ñëpp dégg ko ndax ku ko déggee dana def ci yow dara man mii sax am na lu ma dolli ne ma ko si asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñëpp tànn ñëpp tànn amiin amiin amiin